mbokk mi di laaj nee na koo xam ne dañ koo tuumaal te moom defut dara. Ah loolu de ak cant rek la, ak cant la akum natt. Cant gi mooy lan? mooy liñ la tuumaale yàlla mënoon naa dogal fekk yow yaa ko def, subaa loolu musiba la. waaye comme yàlla dogal yow xam nga ne defoo, dañ laa tuumaal, kon dañ laa tooñ. ku ñu tooñ nag la nga mën ci zahir mooy seetal sa bopp ci zahir, mooy bu dee dañ laa war a seet ñu seet la, bu dee nangam nangam preuve buy wane ne jëloo, la ca des nag nga bàyyee kook yàlla, ndax mënoo ci dara. waaw ñëpp jekk-jekk ne la yaa def te yow xam nga ne defoo te amoo wenn lay, amoo fi len la, loolu nga bàyyee mbiri yàlla rek moo fi sas. lu ci ëpp rek dana dem bam leer ne ah ndekete kat nangam nangam. ku ñu tuumaal te defoo, benn santal yàlla ci ñàkk def gi, ñaare bi nga xam ne am nattu la tuuma, njëkkeewoo ko fi yonante yi yu baax yi yëpp ak nit ñu baax yëpp tuumaal nañu. Sëñ Tuubaa mi gis nga Sëñ Tuubaa bi ñu doon santale yàlla boromam, borom màggal gi, gis nga moom it li ko tubaab bi waxoon ko tuumaal, daa dee ci ay fetal ak ay nangam, dajale ay nit bëgg a dal ci kaw tubaab bi nangam nangam lu ne ba léegi ñi ngi koy tuumaal. ba léegi yonante yi ñoom ñëpp lañu tuumaal tuuma yu ñaawa ñaawa ñaaw. nga Seydina Yuusuf ñu tuumaal ko njaalo. waaw am na yonante yuñ tuumaal ne duñ góor, maanaam duñ góor ci ay baadu ñaaw. yonante bi sallallahu alayhi wasallam moom gis nga tuuma yi ñu ko tuumaal sax moom alxuraan da ko andi moom. waaw da ko andi dangaa dof. yaa ayyuha alladi nuzila alayhi dikru innaka la majnun, bu ko gën a ñaaw amul. suñ borom dañ koy tuumaal. waaw moo tax waykat bi ne qad qiila fi llahi aqwalun mudabbajatun tudla isa rutila alquranu tartila. suñ borom wax yu ñaaw yi ñu ko wax yëpp teew moom da ko andiwaat ci téere bi ñu di ko jàng di wax na ah man yàlla gis nga nee nañ ma nangam, wax nañ ma nangam ci ay wax yu ñaaw, te teew da koy nettali moom suñ borom. bu ko neexoon mën na koo dindi kenn bañ koo xam, ndax bañ ko waxee yàgg na. kon loo tuuma moom yàgg na fi. kon nag boo setalee sa bopp ci saahir sa kem kàttan, ni ki preuve yu muy laaj rek nga wane ko. bu weesoo lool nag ñu continuer de la tuumaal, jàpp ne xëy na nattu la. incha allah wallahu aalam.